asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak juróom-benn ci muharram muy weeru tamxarit di weeru njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla mi aji dund ci tey aji des ji maa ngi sàkku xeetal ci sa yërmande yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sunu borom namm ci moom aw yiw dina ko déggloo diine xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi diin muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h37 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn gee 20h47 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin